بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV incha allahu rabbi ñu fas yéene leen indil tey nag mooy ci suñu ñetteelu leçon ci suñu buntu bii di buntu bu njëkk mooy al baabul awwal ci kitaabu saani durusul arabiya li gayri naadiqina biha durusul lugatul arabiya li gayri naadiqina biha tey nag ñu indil leen mooy mu ne taamal maa yali mu ne da taamal na nga bàyyi xel bu baax a baax na nga seetlu bu baax a baax maa yali lii ñëw mooy lii nii inna yii nii innahu innaha inna anta innaka yi yépp nee na nanga si bàyyi xel bu baax a baax parce que dafa am lum ñu bëgg a jàngal moo tax mu ne la nanga si bàyyi xel kon na ngeen si bàyyi xel moo tax ma leen di soññ ngeen xool seen cahier spécial boo xamante ne pour exercice kese la waaw mooy tamarin yi léegi nag mu ne na nga bàyyi xel xam nga fii dane inna plus huwa égal innahu gis nga kon xarfu inna boo ko jëlee nga boole ko ak huwa day nekk innahu gis nga xam nga munoo wax inna huwa munoo kaa wax mais dangay boole inna bi ak huwa ak damir huwa bi moom ngay boole mu jox la innahu gis nga innahu xarfu inna tawkiit bi ngay jël nga boole kaak huwa bi boole ñoom ñaar dalay jox innahu nag damiru lil ghaib mooy innahu mooy moom waaw boo bëggee wax ne moom étudiant la wala moom taaliba la da nga naan innahu taalibun exemple ma ñëw si yow ma ne la ku ñuy wax Moustapha étudiant la wala ma laaj la Moustapha lan la ma ñëw di wax ak yow may wax ak yow ma ne la ku ñuy wax Moustapha wala ku ñuy wax Demba lan la léegi nga ne ma innahu gis nga innahu moom taalibun étudiant la gis nga foofu inna nga utiliser innahu gis nga innahu bu la neexoon nga ne huwa moom étudiant la mais nag bu la neexee nga ne inna nga dugal si inna tawkiit mooy tawkiit nag day dëggal wax ji loolu la ñuy wax tawkiit xarfu tawkiit day daal di ñëw di dëggal wax ji kon da nga naan innahu moom gis nga taalibun étudiant la gis nga innahu taalibun ngeen bàyyi ci xel beneen bi tamit inna bu duggee si hiya da lay jox innaha gis nga bu fekkente ni jigéen la xam nga bu fekkee jigéen da nga naan hiya moom bu fekkente ni jigéen da nga naan hiya taalibatun léegi nag boo si dugalee inna damir hiya bii nii xam nga damir jigéen la jigéen boo xamante ne bu nëbb boo xamante ne nekku fi léegi boo si dugalee xarfu inna da nga naan innaha mooy moom ku jigéen ki gis nga innaha moom ku jigéen ki gis nga léegi su ma ñëwee ma ne la laaj la ku ñuy wax Aysata wala Penda nga da boo may tontu bu la neexee nga ne ma innaha taalibatun gis nga innaha moom ku jigéen ki taalibatun ab étudiant la wala taalibatun ak ab élève la kon innaha moom boo ko utiliser day nekk ku jigéen koo xamante ne nekku fi loolu la ñuy wax innaha mais nag bu fekkente ne ku góor la da nga naan innahu loolu mooy seen différence ñoom ñaar mooy innahu ak innaha ngeen bàyyi si xel moo tax mu ne la taamal maa yali na nga bàyyi si xel bu baax a baax si jumla yi di ñëw innahu bu fekkente ne ku góor la ku nëbb koo xamante ne nekku fi da nga naan innahu taalibun mooy moom ku góor ki taalibun étudiant la bu fekkente ne ku jigéen la da nga naan innaha taalibatun gis nga innaha taalibatun ngeen bàyyi si xel léegi nag bu fekkente ne nag ku may wax ak maa ngi jàkkaarloog moom mooy ant mooy yow maa ngi wax ak yow mooy yow anta taalibun yow étudiant nga léegi nag su ma si bëggee dugal inna si damir bi di anta foofu dama naan innaka gis nga innaka mooy yow mii may wax ak taalibun étudiant nga anta nag day fekk ngay wax ak ku ngay wax ak na nekk mu nekk góor anta boo koy utiliser day fekk ku ngay wax ak mu nekk góor
waaw nga yaa ngi jàkkaarloo moom di wax ak moom wala nga wax ak moom téléphone nga ne ko anta day nekk góor. léegi nag boo su bëggee dugal inna da nga naan innaka ba léegi benn la innaka mooy yow taalibun étudiant nga kon inna nga utiliser foofu nga ne innaka yow taalibun étudiant nga ngeen bàyyi ci xel. léegi nag bu fekkente ne ku ngay wax ak tamit jigéen la bu fekkente ne ku ngay wax ak jigéen la foofu anti la anti boo si dugalee inna dalay jox inna ki gis nga inna ki inna plus anti inna boo ko dugalee si anti damiru anti dalay jox inna ki égal inna ki la lay jox kon inna ki mooy yow mi may wax ak fekkente ne ku jigéen la mooy inna ki yow ku jigéen ki inna ki yow kon da nga naan inna ki yow mi may wax ak taalibatun jigéen nga mooy taalibatun mooy étudiante nga wala élève bu jigéen nga mooy inna ki ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax innahu bu fekkente ne góor boo xamante ne nekku fi waaw nga ne ko innahu taalibun moom ku góor ki taalibun étudiant la innaha mooy hiya bu fekkente ne ku ngay wax ak moom nekku fi waaye day fekk mu nekk jigéen da nga naan innaha taalibatun léegi nag ku ngay wax ak bu fekkente ne yaa ngi jàkkaarloo moom di wax ak moom mu lay gis foofu bu fekkente ne góor la da nga naan ko innaka waaw bu fekkente ne ku jigéen la nga ne innaki ngeen bàyyi ci xel. léegi nag bu fekkente ne man maa bëgg wax man mii maa bëgg a présenter sama bopp mooy inna léegi boo si dugalee si ana mooy man léegi da nga naan inna boo ko dugalee si ana damiru ana day nekk inna nii gis nga da nga naan inna nii mooy man wala inni ñaar yëpp dina wër nga ne inna nii bu la neexee nga ne inna nii mooy man mi wala nga ne inni mooy man ba léegi gis nga kon inna boo ko dugalee si damiru ana da lay jox inna nii wala mu jox la inni ba léegi mooy man ana mooy man inna nii ba léegi mooy man mi inni ba léegi mooy man ngeen bàyyi ci xel mooy moi ngeen bàyyi ci xel waaw innahu mooy moom mooy il innaha mooy elle innaka mooy toi waaw mooy yow ant waaw innaki mooy yow ku jigéen ki léegi inna nii wala inni mooy man mooy moi ngeen bàyyi ci xel. léegi nag bu fekkente ne ñu ngay wax ak ñoom mbooloo boo xamante ne nekkuñu fi waaye mbooloo mi mbooloo góor la ay góor kese la mbooloo góor la xam nga fii innahu day fekk ku ngay wax ak nekk ku góor koo xamante ne nekku fi ku góor boo xamante ne nekku fi foofu da nga naan innahu. léegi nag bu nekkee pluriel koo xamante ne ay mbooloo boo xamante ne nekkuñu fi waaye mbooloo mi ay góor kese lañu foofu da nga naan innahum gis nga innahum hum mooy ñoom ñu góor ñi kon inna boo ko dugalee si hum damiru hum da lay jox innahum gis nga inna plus damir hum égal innahum mooy ñoom ñu góor ñi ñoom mooy il voilà innahum. léegi bu fekkente ne mbooloo mi mbooloo jigéen kese lañu ay jigéen kese la da nga naan innahunna mooy el innahunna gis nga hunna mooy ñoom mooy el ay mooy pluriel jigéen yu bari mooy hunna. léegi boo si dugalee inna da lay jox innahunna kon da nga naan innahunna mooy ñoom ñu jigéen ñi. léegi nag inna ba léegi boo ko dugalee si damir bu ñuy wax antum mooy yéen gis nga anta mooy yow mooy singulier anta mooy yow mooy mufrad anta mooy yow kenn ku may wax ak fekkente ne ku góor la dama daan la anta wala ma leen innaka. léegi nag bu fekkente ne ku may wax ak mbooloo boo xamante ne ay góor kese lañu mbooloo góor la foofu dama naan antum léegi antum bi su ma si bëggee dugal inna dama naan innakum gis nga innakum laay wax innakum ngeen bàyyi ci xel bu fekkente ne mbooloo bu ngay wax ak mbooloo góor kese lañ da nga naan innakum ngeen bàyyi ci xel da ngeen koy bind nag dina leen dimbali bu baax a baax di bu ngeen ko maîtriser rek dina leen dimbali bu baax a baax. léegi nag bu fekkente ne mbooloo bu may wax ak mbooloo boo xamante ne ay mbooloo jigéen kese lañ mooy antunna mooy yéen jigéen ñi may wax ak foofu da nga naan boo si bëggee dugal inna da nga naan innakunna gis nga innakunna mooy yéen ñi may wax ak te ngeen nekk ay jigéen mooy innakunna ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax innakunna taalibatun gis nga. léegi nag bu fekkente ne inna boo ko dugalee si damir nahnu gis nga ana mooy man léegi boo buggee wax ñun foofu da nga naan nahnu mooy ñun mbooloo la. léegi inna boo ko defee plus nahnu dalay jox égal innana bu la neexee nga ne innana mooy ñun ba léegi bu la neexee tamit nga ne inna
ba léegi mooy ñun gis nga innana mooy nu innana ba léegi mooy nu ba léegi benn la pluriel la mooy jamu kon inna boo ko dugalee si damir naxnu da day jox innana bu la neexee nga ne innana bu la neexee nga ne inna ngeen bàyyi si xel bu baax a baax kon xam naa fii la ñuy koy yemalee tey bu ñu ñëwaatee incha allah rabbi ñu indil leen mooy adxil inna ala jumla al atiya mu wax la na nga dugal inna si jumla yi di ñëw incha allah rabbi ngeen topp ñu bu baax a baax ndànk-ndànk lañ koy def rek incha allah rabbi haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.